أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ginnaaw bañ sante borom bi subhanahu wa ta'ala julli ci sangu-sang yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ay moom ak waa këram ñu baax ñu laab ni ak saxaabaam yu ragal yàlla yi ak képp ku teg tànkam ci kaw yoon woowu te rafetal ba ilaa yawmi diin kon mbokk yi tey nag ñu ngi ñëwoon ci benn xutba bu am solo benn thème bu am solo te mooy li nga xamante ni mooy dox mbokk ku ne xam na ni dox mbokk dafa nekk lu am valeur ci islam mais dox mbokk dafa nekk lu am solo bu ñu xee mbokk nag dafa am ñaari mbokk yu bokk te yu wuute bi ci njëkk mooy mbokk bi nga xamante ni sa mbokk deret la ki nga xamante ni soit ngeen bokkee seen côté yaay wala ngeen bokkee ci seen côté pap kooku mbokk la ci yow waaye tamit ki nga xamante ni moom yéen a bokk koñ wala yéen a bokk dëkk ñu gën kaa xam ci dëkkandoo kooku tamit sa mbokk la bu ñu kon nag bu ñu waxee dox mbokk li ci jublu mooy moo xam sa mbokk mi nga xamante ni dalaa sori wala sa mbokk mi nga xamante ni yéen a bokk dëkk wala ngeen bokk koñ maanaam sa dëkkandoo mooy nga koy nemmeeku di xam ci lu mu nekk waaye di rafetal jëm ci moom loolu mooy dox mbokk tey boo amee sa mbokk moo xam yaa ngi koy nemmeeku sax mais yaa ngi koy lor doxagoo mbokk gi pour mu mat faaw nga boole ci di rafetal sa diggante ak moom bu ñu waxee mbokk nag nit ku nekk nag am ngay mbokk waaye nit ku nekk nag say mbokk ñooy ab pàcc lañ ci yow ndax di nga gis koo xamante ni dina baax du am benn problème mais mbokk yu bon moo koy yàq wala mbokk yu bon mooy tax kenn du ko nawloo wala nga gis koo xamante ni dafa bon ba dee mais bari mbokk yu baax ba tax ku nar a jël ab lor sax teg ko ci kawam dina ci sóoraale kii de mbokk diw la kee diw mbokkam la baat boobu dafa am solo ndax nit ku nekk man na parfois nan la xoolee ci sa mbokk wala nit joteeg diw mun na lu ko dara mu dem kala ko ci mbokkam pour faj soxlaam waaye nit ku nekk dafa war a sàmmanteeg yooyu mooy dox mbokk waaye di sàmmanteeg yi nga xamante ni moo war sa digganteeg sa mbokk waaye defar ak baax sa digganteeg sa mbokk moo tax borom bi subhanahu wa taala di wax naan wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bi dhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba moo tax borom bi di wax ci alquran karim naan ragal leen yàlla waaye nag te ba leen ko bokkaaleeg dara waaye nag boo leen paree ni ngeen jël seen ñaari wayjur yi nga xamante ni ñi nga xamante ñooy seen wayjur ngeen rafetal jëme ci ñoom waaye boo leen paree ni ngeen rafetal tamit seen digganteeg seen i mbokk ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay njirim waaye ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay miskin nit ku nekk nag sa mbokk dafa am àq ci yow te nit ku nekk da nga wajal àq yooyu nga dox ko ba mu mat sëkk bokk na ci yooyu mooy nga koy jàppale di ko dimbali bu nekkee koo xamante ni dafa ñàkk alal wala koo xamante ni dafa am benn problème nga taxaw ci ba mu mat sëkk dépense sa alal te li wajhillahi li karim rek waaye nag fajal ko ay aajoom li wajhillah segam borom bi subhanahu wa taala loolu diggante julit ak julit la ko digle kon nag rawat na sa mbokk mi nga xamante ni kooku ab julit la kon kooku la gën a yaay yàlla mi ngi waxaat naan wa aati dal qurba haqqahu wal miskin wa ibna sabil yàlla mi ngi naan joxal ki nga xamante ni joxal say mbokk seen àq ba mu sëkk waaye ki nga xamante ni ab miskin la ak ki nga xamante ni ab doxandeem la borom bi subhanahu wa taala dafa digal ay jaamam pour ñuy dox mbokk waaye pour ñu ragal yàlla ci seeni mbokk yi waaye pour ñu baax jëmay seeni mbokk waaye ak soppante ak bëggante na am seen diggante waaye nañu laajante di waxtaan di laajante biir kenn ku nekk miin sa morom ndax bu ko defee kenn ku nekk xam sa morom ku nekk ñoom miin sa morom waaye ku nekk ñoom jox ci sa morom waaye nag jufoor ci julli bi tamit mu fexe ba ay mbokkam toujours mu leen bégloo digoo seen xol ak mbégte ak contentement bokk na ci ba tey àq yi nga xamante ni dafa war bépp jullit mu sàmmante ko digganteem ak mbokkam mooy muy seeti ay tawat képp ku feebar ci ñoom képp ku tawat mu dem seeti ko dalal ko
waaye képp koo xamante ni néew fi koo xamante ni dafa absent mu woo ko wala mu laajte ci lu mu nekk. bokk na ci ba tey mu koy ñuy laayante biir kenn ku nekk ci ñoom ñaar di laay biir sa morom di sottantee xalaat ndax diine laayante biir la comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee ad diinu nasiha diine ji laayante biir la kenn ku nekk da ngay laay biir sa morom. waaye comme ni nga xamante ni tamit noonu la waree ci kenn ku nekk mu tasaare li nga xamante ni mooy jàmm digganteem ak mbokkam fexe ba buñ noonoo waaye fexe ba buñ xeebante waaye fexe ba dara lu ñaaw du juddu seen diggante. waaye bokk na ci àq yi tamit mu koy ku faatu ci ñoom mu dem jaale ko ku benn mbokkam bu wàññeeku mu dem taxaw ci taxawaay bu mat sëkk lépp lu ci war garam mu taxaw ko ba mat sëkk. waaye su paree jaale ñi nga xamante ni ñoo ay mbokkam ci aji dem gi. waaye bokk na ci yooyu ba tey muy weccanteeg ñoom lu bon lu baax ñoom buñ juumee ba lor ko wala ñu def ko loo xamante ni ak ñaawteef la wala dara moom na am personnalité mais moom na nekk nga xamante ni day muñ waaye na nekk nga xamante ni day baale di jéggale waaye di jëllale. jéggale yi rek yomb na mais nit ku nekk da nga war di jéggale waaye da nga war di jëllale ndax mooy li ëpp solo. waaye bu mu ci am tamit waaye nag continuer tamit di rafetal digganteem ak ay mbokkam. bokk na tamit ci loolu mooy sa mbokk ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoo ëpp àq ci yow ñoom bu fekkee dañoo nekk ay miskin maanaam ñoo xamante dañoo ñàkk yow amoo droit jël sa asaka wala say sarax di ko jox ñeneen ñoo xamante ni ay doxandéem lañ wala ñeneen ñoo xamante ni ñoo nekk feneen te yow say mbokk nekk fii te say mbokk la gën a yee. moo tax yonent bi joxe xadis ba naan képp ki nga xamante ni am na ay mbokk yoo xam ne dañoo pauvre dañoo ñàkk waaye rafetulul jëm ci ñoom am alal di pasare alal ji di ko dugal foo xamante di ko dugal fenn fu bokkut ak foofa yonent bi ne kooku noonu loolu muy def sarax yooyu muy sarax du ci am dara du ko jëriñ dara yomal xiyaam bu yomal xiyaamee yàlla du ko xool. waaye bokk na tamit ci li nga xamante ni mooy yoolu joxe sarax sa mbokk comme ni ko yonent bi di waxee ci xadis ba naan sarax boo joxee sarax nga génn ñaari sarax nga jël men sarax jox ko ki nga xamante ni ab doxandéem la su boobaa di nga am yoolu sarax. waaye nga jël sarax bi nga jox ko ki nga xamante ni sa mbokk la su boobaa di nga am ñaari yool di nga am yoolu sarax di nga am tamit yoolu dox mbokk. waaye loolu tamit dafa bokk ci li nga xamante ni mooy indi ak mbëggeel seen diggante ak soppante ak kenn ku nekk miin sa morom. waaye tamit loolu dafa bokk tamit ci li nga xamante ni mooy tax jàmm am seen diggante. loolu nag dafa war ñaan ñëpp moo xam ku ñàkk ki la moo xam ku am alal ki la. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox di ba naan silu arhamakum wala bisalaam di leen dox mbokk donte sax di ngeen koy def jàmm ak jàmm rek loolu dong dox mbokk la. waaye tamit li nga xamante ni bokk na ci liy defar seen diggante yeen ñaar mooy ngay jël ngeen joxante ay addiya kenn ku nekk yow boo amee addiya nga jël yóbbu sa mbokk moom boo amee addiya ñëw indil la. loolu tamit dafa bokk ci li nga xamante ni day tax diggante bi rafet day tax diggante bi gën a tax waaye tamit day tax li nga xamante ni waa ji lu mu la dencaloon ci xol bi dina tax mu deñ. moo tax yonent bi waxaat ci benn xadis naan tahadaw fa inna al hadiyata tudhab waxra sadri di leen joxante addi seen biir ndax addi yooyu ngeen jox bu leen ko xeeb addi yooyu noonu day tax kenn ku nekk lu mu dencaloon sa morom lu mu dencaloon moromam ci xolam rek ci lu ñaawteef day tax day deñ. waaye tamit dafa war tamit ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo am xam-xam ñi nga xam ne ay intellectuel lañ bëri xam-xam jàng dafa war ci ñoom ñuy gindi ñi nga xamante ni ñooy seen i mbokk waaye di leen laay biir di leen teg ci yoon siraatal mustaqim di leen wax li yàlla bëgg ak li yàlla bañ waaye nag di leen ñaax di leen conseil toujours ndax loolu dafa bokk ci li nga xamante ni mooy dox mbokk comme ni yàlla waxee naan yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. waaye dox mbokk tamit dafa bokk ci ay meññitam mooy dox mbokk dafa am barke bari waaye wërsëgu yaatu la. dox mbokk ki nga xamante ni day dox mbokk yàlla dina ko may wërsëgu bari
wërsëg wu yaatu waaye fan wu gudd te barkeel ànd ak wér-gu-yaram moo tax yonent bi di wax ci xadis ba naan man ahabba an yubsada lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasir rahimahu képp ki nga xamante ni dafa bëgg yàlla may ko wërsëg wu yaatu wërsëg wu bari te barkeel waaye ak fan wu gudd te barkeel nee na kooku nay dox mbokk bu ko defee rek yàlla na ko defal loolu waaye bokk na tamit ci dox mbokk dafa nekk ci nga xamante day tax nit ki am xol bu sell day tax nit ki am gëm yàlla day tax nit ki ragal yàlla waaye day tax nit ki am nga xamante ni mooy ak sellal moo tax ci xadis ba yonent bi di wax naan man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyasir rahima képp ki nga xamante ni gëm na yàlla gëm bis penc nee na kooku nay rafetal digganteem ak mbokkam waaye tamit dox mbokk ni noonu amee safaan te mooy dog mbokk nag yàlla nañ ci yàlla musal te mooy koo xamante ni dox mbokk te loolu ku koy def rek yow da ngaa xamul mbugal mi nga xamante ni moo ci nekk waaye yow na la leer ni bàyyi nga benn jikko bi nga xamante ni jikko bu baax la waaye jikko bu tedd la waaye moom mi koy def moom mi ngi xëcc li nga xamante ni mooy mbugalum yàlla waaye moom mi ngi xëcc li nga xamante ni mooy merum borom bi subhanahu wa taala rawat na nag ki nga xamante ni dafa am ay mbokk bu bare nekk am alal rëy a dem ci li nga xamante ni ñooy pauvre yi ay mbokkam ndax jàpp ni moom moo leen gën wala jàpp ni moom moo leen ëpp dara wala jàpp ni moom waa këram moo gën waa kër ñee loolu bu koy fee xam ne kooku moom mi ngi ci musiba naaru laahi moo tax yéen bi ju ci xadis ba naan laa yadxulu jannata qatia ki nga xamante ni day dox mbokk yonent bi nee na kooku dugg àjjana waaye moo xaat ci benn xadis ba naan mbir mi nga xamante ni mooy mbir mi gën a gaaw mbir mi gën a lu baax la xam moo gën a gaaw nit ki am yool mooy nit ki muy takkoog mbaax waaye muy dox mbokk waaye mbir mi nga xamante ni mooy mbir mi gën a gaaw am mbugalu borom bi subhanahu wa taala mooy nit ki nga xamante ni dafa seex ci ak mbon ak nit ki nga xamante ni day dog mbokk kon tey lii lañu indi woon ci xutba gi ñaan yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp ñaan yàlla nañu yàlla boole ci nga xamante ni buñ déggee wax dañu topp la ci gën a rafet ñu jëfe ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aqulu qawli hada wa astaghfirullah azim li wa lakum wa li saa'iril muslimin allahumma inna nas'aluka amnan wa imanan wa salamatan wa islaman wa rizqan wa ghina wa maghfiratan la tughadiru dhanba allahumma inna nas'aluka al-huda wa at-tuqa wal 'iffata wal ghina ya khayra man nudiya fa ajab ya khayra man du'iya fastajab ya khayra man ubida fa athab salli ala muhammadin wa ali muhammad وامسك عنا السوء والفحشاء والمرض والوباء انك على كل شيء قدير اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولسائر المسلمين قوموا الى الصلاه يرحمكم الله اجمعين